الثالث نتيل بي بتي عن ابن عباس رضي الله عنهما أيضا قال حسبنا بيننا الله يلا ونعمة أبو مروم الوكيل يلا كن وكيل قالها وخون نكو إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين ألقي ci waxtan ko sànne fi naari ca sawara wa wa qaalaha te waxaat ko muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam xiina qaalu ci waxtan waxee ne leen inna naasa naka nit ña xadd jamaxoo dagale nañu mbooloo ak ngànnaay lëkkum ngir yéen faxshawhum na ngeen leen ragal fa zaadahum te wax joojee dolli leen imaanan gëm وقالوا تم وخني حسبنا بيننا الله يلا ونعمة أبو المروم الوكيل يلا في الوكيل دانا ابن عباس نينا حسبنا الله ونعم الوكيل إبراهيم بوغن جك وخ دنجو ساني ci sawara wa batay Muhammad ak sahabam benen Nuhaym ibn Mas'ud di ragallo dañu dem di tassé Abu Sufyan na leen Abu Sufyan ak gaayam dal mu yëfal luñ boole ci nganaay ki mbolo mën leen ko dekku doon dem mukk tassé ñoom mu ne wax yooyu fa la fat dolli ak gëm ak dëgër ñu daldi ne ñun day doylo nañ yàlla te yàlla ko wékk seen mbir rek wékk nga ku doy sëkk jëmi laayit moom mi ngi ci Ali Imran ca limba mu tolloog téeméer ak juróom ko ñett rawaahu Buxaari yi nag Ibnu Abbas moo nettalee ci yonante bi Buxaari yi nag and na ko ci saxiixoom وفي رواية أمج ابنة له نيالكو عن ابن عباس رضي الله عنهما قال كان نكون آخر قول إبراهيم دل مجي وح إبراهيم صلى الله عليه وسلم حين أخوي ci waxtan ko sànne fi naal ci sawara ni hasbi baynama Allah yalla wa ni'mat amul borom al wakil amna ben net bo xam Ibn Abbas moko net li dane na Ibrahim mujjé wax dañ ko sànne ci sawara moy hasbiyallahu wa ni'mal wakil xam li fo waxul hasbuna hasbiyallahu la xowa